ahlan wa sahlan wa marhaba asalaamaaleykum 100% sport ñoo ngi leen di ziar ak ndamoo ko bëggee ka ci tiro fii ci albuqaatul mubaraka kon nag àllarba jàpp alxamis le 7 ak le 8 septembre 2022 ñu fas yéene ñu nag jukki leen xibaar yi ma koy dooree nag ak xibaar bu ñu xëyee nag dañoo xëy rek yem ci ni Chelsea kat daal dina licencié dàqal ñu seen entraîneur di Thomas Tuchel mu nekk loo xamante nag bett na mboolem ñi bëgg Chelsea waaye sax bett na amateur football yi ndax l'homme des situations critiques moom mi ñëwoon bi jamono yi jafee yëf yi jaxasoo critiqué lijjanti ko ba lépp ni kocc ni kororoj yu jël sax Ligue des champions yeneen ak yeneen bi nga xamante ni mbir yi tàmbali na di jaxasoowaat gars yi kat gis ni yëf yi naam fi leen tuxal jële demewul noonu waaye nag ñu gis ni fam leen jëmee mën na sax gën a yées lu ni mel tax ba ñu daal di koy dàqaloon nag nekk loo xamante ni bette na 100% su wër Chelsea nag daal di feesal ni dàq nañu seen entraîneur di Thomas Tuchel tàqalikoo nañu ak moom ginnaaw defet mi jël seen digg nag Dinamo Zagreb mu nekk benn ba ci dara kon nag club bi seen déclaration lii lañ ca daal di xamle mu ni kat ñi ngi wuutu ñëpp ci Chelsea club bi daal mi ngi bëgg a xamle ni kat dëgg-dëgg nag mi ngi ëmbal njukkal mi ngi delloo njukkal waaye tamit mi ngi safoo Thomas Tuchel di ko jaajëfal ak mboolem ñi mu àndaloon séqandoo ak ñoom liggéey bi ci mboolem effort yu ñuy def ci seen diir bi ñu nekk ak club bi kon 100% pour Thomas Tuchel daal di jotoon nag Chelsea mi ngi noonu 2020 réalisé comme Ligue des champions à saison 2020 2021 bi mi ngi noonu ci kaw Man City gagné super coupe d'Europe ni ko doon tamit gagné mondial des clubs moom daal xëy nañu rek ni ko daal sawaay daal abal ñu daal dàq nañ ñu waay ngay waaye dàq nañ ñu naqari na ma lool. bi la taskati xibaar di David Ornstein nekk correspondant journal de l'Athletic nekk dafa daal di confirmer benn raison maanaam li waral ñu dàq Thomas Tuchel loolu nag ca dëgg-dëgg mbetteel la ndax dafa daal di xam ne ni dàq gi ñu dàq ki la di Thomas Tuchel amul benn relation ak défaite bi Chelsea jël ci Ligue des champions bi seen diggante ak Dinamo Zagreb mu ne amul benn relation. taqewuñu laalewuñu waaye nag ca Chelsea dañu bëgg rek tabax benn projet bu bees ak beneen entraîneur bu wuuteeg Thomas Tuchel 100% sport loolu la xam ne mu ne nag Chelsea ñi ngi doon gaawantu rek négociation yi laata seen digg nag fa la xam ci Premier League bi ngir daal di indi ab entraîneur nag bu fas yéene doxal Chelsea 100% sport et woy di Diop Fall doon wax rek lu mu doon wax ndey ko mu naan ko seeg nit ba mu neex la rek nga ne ko fasanaa yomb. ba tey ci dem ak l'homme des situations critiques nga xamante ni ba mbir ya tàmbalee di critiquer fa lañ ko dàqe 100% sport Thomas Tuchel nag ñu ne dàq gi nga xamante ni Chelsea dàq na ko dina leen coûter ñoom waa Chelsea lu tollo 15 millions junne sterling yoo xamante ni bii kat war nañ ko koy yëkkati fay ko kon nag Mike Keegan di yëngoo ci journal Daily Mail bu taskati xibaar nag dafa daal di xam ne ni kon dàq gi ñu dàq Tuchel ak personnel technique bi mu àndiroon séq nag ñoom liggéey bi Chelsea da leen fay lu toll 15 millions junne sterling te nag dàq gi ñu ko dàq dañ koo jël laata seen digganteeg Dinamo Zagreb maanaam daal bi la taskati xibaar tamit loolu la confirmé maanaam dàq gi ñu dàq Thomas Tuchel amul benn relation ak défaite bi ñu jël seen digganteeg Dinamo Zagreb ndax fekk na planifié woon nañ ko avant ñu ni daal xamuñu nuñ ko koy waxee waaye daal nañ bàyyi ba match bi jeex rek bu ko defee daal ñu takk suñuy daal rek dem ba jëm wax ko buñ ko waxee daal daw. ay coulisses yoo xamante ni bii doo ko mën a gëm sax ci dàq gi ñu dàq kële di Thomas Tuchel bi la taskatu xibaar di Anthony Chapman nekk correspondant journal The Sun nag dafa daal di publier ay coulisses yu nëbbu aju ci dàq gi ñu dàq kële di Thomas Tuchel ni ko fa nga ñu jëlee naam demewul noonu sax waaye nag bu ñu xoolee ba xool lii bu dakkul moo nar a gën fa nga ñu jëmee 100% sport Anthony lii la wax mënu Tuchel mi ngi agsi ci fi ñu entraînement ci suba ak tey jëlee ngir yedd joueurs yi ginnaaw defet bi ñu jël seen digg nag Dinamo Zagreb waaye nag bi mu agsee ci fi ñuy tàggatee yaram yi kenn nuyuwu ko ginnaaw si loolu le Chelsea wax kon ni ko am na benn coup de fil am na benn appel bu ñu jot bu bàyyi ko ci ñi nga xamante ni bi ñoom moom club bi ñu dàq gi ñu dàq Thomas Tuchel daal mi ngi bàyyi ko rek ci benn coup de fil benn appel bi nga xamante ni 10 minutes la def 10 minutes appelu 10 minutes bi loolu amee tamit Tuchel sàkku na ñu may ko temps tuuti ngir mu changer yi fi joyante ko waaye nag càkku defam googule àggul ci nopp yi dégg ci direction bi nga xamante direction bi daf ni ko tout simplement rek ni ko amatul temps bu des daal waxtu amatul Thomas Tuchel nag choqué wu lool ginnaaw boobu la information jom mi jaaxle parce que yégaluñ ko waxuñu ko dara xëy rek ni ko dàq naa la dima liggéeyloo ba xëy ni ma dàq naa la
Manchester United 100% sport jël nañu club bi nag teg ko ci marché bi ndax dañ ko bëgg a jaay dañ ko bëgg a bàkk kon nag famille Glazer bi nga xamante ni bi ñoom ñoo moom club boobu de nag di Manchester United ñi ngi dox seeni jéego ngir jaay équipe bi jamono bi la rawatina nag ginnaaw lajjite yi nga xamante ni équipe bi lajj na ko ci at yi passé sa nag loolu merloo public bi bu baax a baax journal Daily Mail dafa daal di confirmer ni famille Glazer bi moom United jël nañu club bi teg ko ci marché bi sax ña ngay xam ne ni ku ko bëgg indi lu tolloo ko 3 milliards virgule 7 millions d'euros bu ko defee nag ubbeeku nañ ci càmbar mboolem proposition yi leen di dëkkal ci fan yu ñuy dëkkmal maanaam daal fan yu ñuy dëkkmal képp ku indi proposition pour jënd United ñoom pare nañu pour xool ko bu baax a baax kon équipe bu United bi at yu mujj yi la sori na trophée local ak trophée européen yi loolu moo tax public bi nag mer ci kaw direction bi ay yoon sax manifeste ko waate wane ko saa si la ñu ne naan acca out famille Glazer